képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. ndax jàmm mooy suñu am-am jàmm mooy li nga xam ne soo ko amee ñàkkoo dara ku ko amul mënoo am dara lu baax. wata nag wallaahu yad'u ila daari salaam suñu borom day woote jàmm suñu borom jàmm la bëgg réew mi réewu jàmm la mag ñi ñaanañ ko fi noppi buñ nangu mukk kenn duñ ko yàqal ci wax wala jëf wala comportement. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.